seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. daara yi man benn rek laa ci jàpp ne buñ ko jëloon wala li fi ak jëluñu ko waxtaane ko bépp tomb bu ñu waxtaane waat tey dellusiwaat ci boobu rek bu ci njëkk mooy bët bii ñu koy xoolee jàppee ko lenn lu nekk ne rek lu amul solo ba ñun ñi ci nekk lépp lu ñuy laaj dañuy laaj naan nañ ñu dimbali ci nangam nañ ñu dimbali ci nangam ñii gouvernement bi nguur geeg yooyu lépp luñ ciy def dañ naan danañ leen dimbali ci nangam wala dimbali nañ leen ci nangam alors que damaa jàpp ne wóote demee noonu dañoo war a xam ne ci sama gis-gis dafa am askan wu bari boo xam ne dañoo yittewoo dem ak dikk ñu tabaxal leen ay tali wutal leen ay permis wutal leen code de la route mu lu leen tënk ñoom ngir ñooñu dañoo yittewoo dem ak dikk dañuy tukki dañuy am soxla dañuy dem ak dikk am weneen askan woo xam ne fii ci biir nit ci Sénégal yi nekkul ñëpp ko soxla jamono ju nekk waaye am na ñoo xam ne si dañoo yittewoo faju ak seet seen wàllu wér-gu-yaram ñu tabaxal leen ay hôpitaux wutal leen ay médecins xàllal leen yoon yu ñuy jàngee ba mën ko wutal leen ay pharmaciens wutal leen ay garab noonu nga koy toppee ba secteur yëpp jeex kon daal dafa doon secteur boo xam ne si dafa am ci population Sénégal bi ñoo xam ne dañoo yittewoo njàng ak yarub daara ñu bëgg ko te kenn mën leen koo teree am ñu am ci sañ-sañ am ci àq loolu nag dañ leen a war a considérer comme niñ considérer yeneen secteurs yi ma tuddoon léegi lu ko mooy ci clandestin bi nii rek la ñu nekk mënuñu ko ñàkk a def mënuñu ko ñàkk xalaatuñ koo bàyyi te duñ ko bàyyi mukk ba abadan kon nag li gën mooy ñu jàppee ko ñi ñu jàppee yëpp def ca la ca war lépp loolu mooy di jiitu wutal ko benn banqaas boo xam ne si ni ñu wutalee ministre des transports ministre de la santé ministre mu am ministère de daara wut code boo xam ne si ak sart yoo xam ne si mooy tënk mboolem luy njàngum alquran ak njàngiinu alquran ak yarub daara tabax ay daara complètement ci tabaxin woo xam ne si du bokk ak bëgg leen a xëcc wala ubbi leen bunt boo xam ne si dañuy jaar tàbbi ci enseignement bi fi nekk déedéet ñu tabaxal leen aw yoon woo xam ne si dañ cay jaar mën a jàng mën a am xam-xam mën a am yarul diina ba noppi mën a liggéey mën a bokk ci li ñuy ci liy defar réew mi ak lii ñuy ŋànk réew mi man loolu daal laa bëgg beneen bi ci des mooy loolu su amee lépp dana mën a nekk considération boobu daal bu xasee ba am jàpp naa ne lépp dana yem bu ko defee mu doon lu ñuy bind ci constitution bi bañ ko wax ci ay làmmiñ wala ñu di ko taf ci yeneen secteur déedéet ñu bind ko ci constitution bi mu leer nañu noir sur blanc ñu réformer yi ñuy def ñu boole ko ci yi ñuy réformer daara am ay ab xam am ay yelleefam yoo xam ne ci réew mi ci boppam ñoo ko tam sax ay doomi réew mi ñoo ci bokk boobaa état nag def ca lam man xal aw yoon ne lii mooy daara publique mu jël ña koy jàngale di leen fay ñu am pas ak bénéfice bu ñu retraité ñuy am pension bu ñu woppee mën a faju bu seeni donga woppee mën a faju bu ñu demee ba retraité seen dund ba mën a wëy boobaa lam ca mën a yenu mu yenu ko la ca des mu privatiser ko ni mu ko defee ci paj mi defee ko ci transport bi defee ko ci leneen ak leneen ak leneen loolu daal laa jàpp ne moom la ñu war a jiital waaye nañ bàyyi suñ daara yi ñuy jàpp ak li fiyeeg demuñ ba considéré ñu bu considération bu mat boobu am boobaa yi ñuy saafara yëpp du yomba saafaraw seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngir mën cee am ay waxtaani diine al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam